auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi tàmbalee kàddu yi ci ndigal a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa waaye di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko ziyaare lool ci guddi gii muy guddik Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu ndax mooy guddik dundal ganek ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo doonoon soppeb sëriñ bi moo doonoon royukaayam moo doonoon yitteem di xeñtu ndigalam ak ay jëfam ak sunnaam la ko yitteeloon rek mooy yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon buñ dee taxawal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne mooy guddik sëriñ bi ndax ba mu ko tàmbalee dundal yàgg na lool te moo ko waxal boppam ahyaytu mawlidan nabi min ashashin wan qaadali fawqal muna fii hamsashi loolu yàgg na asash buñ ko xoolee mooy 1884 la ko sëriñ bi tàmbali woon a dundal waaye wan qaadali am nañu wax wa qaadali waaye wan qaadali fawqal muna fii hamsashi hamsash mooy 1926 kon mel na ne 1884 ba 1826 sëriñ bi moo ko doon dundal boppam kon ñu jotaat ndigal ci Cheikh Mouhamadinil Muntaqa daairatu rawdu rayahin ak daaira muxaddamatul xidma ak mboolem bokki jullit yi mboolem taalibey sëriñ Tuubaa yi ñu jot ndigal ci dundal guddi gi waaye dundale ko fii nag ci wetu sëriñ bi loolu moom tawfiq la te guddi googu moom la sëriñ bi waxoon ne leylatu mawlidin nabi leylatu maxwi riya bi leylatu maxwi taabi wa tohrisi taaddumi biha najaatu wal falaax maa sururi wa najaax biha rabaax wa salaax maa indifaaci niqami xasaayid yi ñu fi jàng boole kook barsan jiw bi nafaraat nañ siiratul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñagul ba ni mu ñëwee diir bi mu fi nekk li mu jàngale li mu fi def ba ni mu delloo ca borom ba subhanahu wa taala nafar nañ ko ci guddi gi muy barsan jiw bi waaye dëppoo ak xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind bunt buñ ci yëkkati day dëppoo ak bunt bi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bindee ci seeratul ku tedd ki di sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Mouhamadul Muntaqa dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ndax mawliduhu muazzamu mubaarakun muhtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi te mooy njiitul murid yi kon dafa mel ni dundal guddi gi xatma la ci moom wala waajib la ci moom sëriñ bi ne kon mi ngi sant ñu ko taxawale fii ci ndigalam mu ànd koog nu nekk fii ci kër gi niñ koy waxee at mu ne dañ koy sakkanal waaye mi ngi fii ci kër gu mag gi ànd ak nun guddi gi ànd koog mbokki jullit yépp waaye xam na ne barab yu fasantikoo ci dëkk bi mën na ma wax ne mboolem barab yu mag yi ci dëkk bi ñu ngi ko fay dundal waaye bépp barab boo xam ne njabootug sëriñ bi ñoo fa ne ci biir réew mi ña ngi ko fay dundal ba ca bitim réew mboolem fu njabootug sëriñ bi nekk ña ngi ko fay dundal ni ko mboolem jullit yi di dundale sëriñ bi nee na loolu ma nga cay sant bu baax a baax waaye mi nga xam ne moom li tax mu ànd koog noonu waxtu wu ne mooy taazimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bihis diyaadul minnati li muxlisin muazimi kon wan noonu rafet njort bu baax a baax ndax nii nu ko dundale noonu la ko sëriñ bi daan defee kon bu ñu royee ca loolee mu daan def alhamdulilahi rabbil alamin te li xasaayid yi ñu fi doon jàng li sëriñ bi wax ne moom la dundal guddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di joxe defe naa ne bu ñu noppee nañ na amiin rek te jóg ndax mboolem lu matoon a fas sëriñ bi fas ñaan na ko fi mboolem lu masoon a dàq ñaan mucc sëriñ bi ñaan na ko fi waaye nag népp nu ñuy ñaane borom bi subhanahu wa taala ci kanam ga anam ga gën a rafet noonu la ko defee waaye tagg ku tedd kii nag ndax moom la sunu borom taggal boppam ne ko wa innaka la ala xuluqin azim waaye julli ci moom
julliin woo xam ne mën nañoo wax ne keneen lott na ci. inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima te ne ko sëriñ bi defee doy na sëkk. kon ñi ngi sant ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñëpp ñi nga xam ne def nañ ko noonu ni ñu ko war a defee di ñaan li ci sunu borom diggee sunu borom defal leen ko ci. fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himmami. kon sëriñ bi gis na teraanga yi ñëpp jaarale ko ci kilifa yu tedd yi di waa Muxaddamatul Xidma ñu yaatal ko ci mbooloo mi di ko ñaanal moom nag mu yàgg fi te ànd ak wér ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal sëriñ bi mu mën koo def na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. ndax sëriñ bi kat ni ma ko waxee sànq ku tedd kii rekk la doon roy te moom la ñu yàlla royloo laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. loolu kon moo tax moo doon royukaayu sëriñ bi ñu fàttali ko ni ma ko waxee léegi jàngaat siiraam fas yéene ko nag a roy sunu kem kàttan fas yéene ko roy sunu kem kàttan te itam lépp loo xam ne lu mu tere la ñu fas yéene ko daw lu mu indi ñu téye ko waaye lu mu tere ñu daw ko wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. ñaan ñu teewaat ko at yu bari lool te bépp yitte boo xam ne nit indi na ko fi dañ ci jaaraat rek ñaan yàlla na ko sunu borom saafara. yëpp jàngoro joo xam ne nit indaale na ko fi wala mu bàyyi ko fa mu jóge yàlla na ko sunu borom wéral. waaye lépp lu jafe woon ci jullit ci ñi teew fii ak ñi teew feneen ci àdduna bi yàlla na ko sunu borom jàppandal. yàlla na yàlla def jàmm ci réew mii def ko ci àdduna bi dolli fi déggoo dolli fi naataange dolli fi xéewal te Cheikh Mouhamadul Muntaxa liggéeyam bii mu sémbal sëriñ bi sunu borom bàyyil nu ko fi mu yeggale ko te nu ànd ko ak moom ba mu sumbaat yeneen moom mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gi mooy mboolem taalibe murid yi mboolem jullit yi ak mboolem bindeef yi ndax sëriñ bi bu daan ñaan bindeef yëpp lay ñaanal. yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. te borom guddi gi mooy rasulul alamin mooy rasulul bashariya mooy rasulul rahma mooy arrahmatul muhda. kon yàlla mottali te àggali yéene yi may ñu teewaat ko at yu bari lool te ànd ak jàmm ak salaam ci barkab Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.